soufisme mooy lan nee na mooy imtisaalul ma'muraat wajtinaabul manhiyaat Cheikh Tidiane nee na soufisme mooy defi yàlla digle bàyyi mu tere am na ñeneen ñi ko firi di wax ne soufisme daal takayuf la xam nga toog rek nekk suufi du wut lu ñuy jàng ci téere da ngay toog rek am nooy def ak looy kii rek ba yàgg nga yëg ne donga ko noonu rek la takayuf rek la gannaaw bu saragal yàlla matee daal gannaaw boo omatoo jëm ci yàlla mais tasawuf duwul ni ñi nga xam ne ñu bari loolu la ñu foog ci moom du tekki nag di way ak di fecc ak ay fax-faxaat sol mbubb yu mel nii ak melokaan wu mel nee ak du loolu wante xol bu set ci yàlla la ca set ci ay nëx-nëx xam nga luy nëxal xolam lu dugut yàlla bu ca nekkee rek xol nëx na fokk xol bi wéet ci loolu Mawlana Alfuti di wax ci Jawahirul Maani alxeyri walxeyriya fokk xol bi fiix ci leneen yeeg yeneen yi bu ca nekkatul rek loolu la Cheikh Ibn Alxaaj mas na firi tasawuf ci téeram bu ñu naan Madxal daf ne wax ju rafet la maa ngi koy indi daf ne laysa tasawufu lubsa suufi tarfauhu wala bukaauka in gana almagnuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala ixtibaatun ka an qad sirta majnuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaci alxaqa walqur'ana waddina wa an tura xaashican lillahi mubtaiban ala dunubika tula dahri maxzuna nee na tasawuf daal dugul ne loolu ñu naan leen nga xam ne arab da koy wax suuf bu fekkee ci la jóge woon nag bu fekkee ci àllu suuf fa la jóge woon nag moom daal dafa ne tasawuf du duwul mooy sol yére yooyale duwul ne it dañuy way ay way nga jooy ca mooy loola mu ne du coow du fecc du sigre du wutit nit kuy dof-doflu di dajjeetu mel ni dof di bëtt ay sakkata ki tëb ay ñag mu ne waaye tasawuf mooy da ngay sell lenn lu nëx du nekk ci sa xol nga topp yàlla mi dëgg ak alquran ak diin ku la gisit fekk yaa ngi toroxlul yàlla yaa ngi tiit waaye booy tiit yaa ngi tiit ci sa bakkaar yi bopp mu ne lii rek mooy tasawuf moom moo lii lu ci nekk tasawuf ci dëgg-dëgg mooy xam dëgg dëgg kuy dëgg yàlla mooy dëgg am na ñu ne mooy xam ca yàlla wala nit xam boppam boog am na ñu ne loolu la wala xam jëmm ja muy zaatul aliyati zaatul aliyati nag xam ko wala xam ca loolu mooy maa waraa wara moo lu nekk ca gannaaw nag wala ca kanam waraa fii gannaaw la kanam la ndax yàlla gannaaw la kanam la li ma wax nii xam-xam bi yenent bi moom lay mellal di wax xadis la moom la yenent bi di mellal di wax ca xadis ba ca ñaanam nga nan allahuma anta al awalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa baadaka shay wa anta al zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al batinu fa laysa dunaka shay ila axiri lii wax yenent bi da li mu wax mënu ma ko sax firi yàlla yaa njëkk te kenn jiituwul la fi yàlla yaa mujj kenn du ñëw sa gannaaw yaa feeñ waaye dara newul ci sa kaw yaa nëbbu dara nekkul ci sa biir lii de yonent bi ko waxal ba xadis la de kon lii dara beesu ci wante balaa ko yonent bi wax yàlla ci boppam wax na boo demoon tey ci alquran suratul hadid nga gis ne yàlla tuddal na ko boppam wal awalu wal axiru wal zahiru wal batin yi wax yàlla kon am na cosaan te yàgg na kon toog ba léegi di ko weddee ak di ci wax daanaka ñàkkal sa bopp fayda la te li wóor nag mooy xanaa umma bi yëpp duñ mën a daje ci ay caaxaan al umma laa tajtami ala dalaala umma bi yëpp dëppoo ci caaxaan yi du mën a sotti mbokk yi ñu déglu alquranul karim maqaamaat yi nga xam ne ñu ne ci tasawuf ci la ñuy jaar
def na ko taxdiid définir leen tudd na ci lu bari du ma tudd lépp waaye dinaa wax ne ci tasawuf ci la nit kiy jaaree ba am maqamu taqwa mu ngi ci alquran hudan lil muttaqin ci ngay jaar ba am maqamu dikr nga xam ne fu toll yaa ngi tudd yàlla boo tuddee yàlla tudd nga ko boo ko tuddul tudd nga ko fazkuruni azkurukum baqara la ñaar yooyu ci ngay dem ba am maqaam bu ñu tuddee sabru muy muñ wa bashiri sabirin lu yàlla dogalati nga nangu ko it baqara la 155 ci ngay dem ba am maqaam bu tuddee tawxiid nga xam ne yàlla rek ngay wéetal baqara la 163 muy wa ilahukum ilahun waxid ci ngay dem ba am maqaam bu tudd mahabbatu bëgg walladina amanu ashaddu xubban lillah baqara ba tey ci ngay dem ba agsi ci maqaam bu tudd tawakkul sukkandiku ci yàlla wéeru ci doo wéeru ci lu dul yàlla ci ndax doo ko fa gis fa iza azamta fa tawakkal ala allah ali imran ci ngay dem ba yegsi ci maqaam bu tudd muraqaba nga xam ne yow nag léegi de ni nga yëgsee foofulee ak ni ngay yëgee yàlla da nga koy yëg ba yëg ne yàlla ngi lay fuglu foo nekk inna allaha kaana alaykum raqiban kooku ni saala ci bopp saala ci ngay dem ba agsi ci maqaam raja ak xawf comme li yàlla wax wad'uuhu xawfan wa tamaan kooku laaraf la ci ngay dem ba àgg ci maqaamu tawba nga xam ne sa lépp tawba la yàlla ne tuubu ila allahi jamian suratu nuur ci ngay jógee am maqaama ixlaas li ngay def yëpp sell boo waxee yàlla boo doxee yàlla te loolu nag da ngay jaar ci maqaama yi sell jaamu yàlla ba egsi ci loolu yonent wax na ko ci hadisul qudsi wala nga ne yàlla wax na ko hadisul qudsi mooy lu yàlla wax te nekkul ci biir téere bi yàlla wax ak yonent bi direct loolu mooy hadisul qudsi yonent bi nee na yàlla nee na foofu sama jaam du dañ di ma jéem a jege-jegeelu ci jëf yu baax ba ma bëgg yonent bay wax de te waxu yàlla mu ne su ma ko bëggee may nekk gëtam yi muy gisee may nekk noppam yi muy déggee may nekk loxom yi muy téye may nekk tànkam yi muy doxe xam nga loolu moom leneen la ku toog ba yàlla nekk sa yooyu kon kooku laay wax ne bu ne mooy yàlla waxu ko yàlla wax mooy yàlla ndax yàlla ne maa nekk sa yooyu te yooyu mooy nit ki soo fii dëgg-dëgg fokk mu boole fiq boole ci tawxiid boole ci sharia yëpp da koy xam te da koy toppit nag tasawufam du ko teree mu nekk faqih du ko teree mu jaamu yàlla dafay jaamu yàlla ba nga naan xëy na kii jaahil la bu xamoon yàlla xëy na du sonnee nii loolu moo koy yóbbu ci zaatul aliya loolu du ko tere mu nekk abid taqi imam malikin radiallahu anhu dafa waxoon ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamahuma faqad taxaqaqa nee na bu fekkee fiq rek ni ñuy jaamu yàlla jàpp julli nga xam te tasawuf jëloo amoo ci dara mu ne faasiq nga xam nga kuy faasiq mooy kuy mooy yàlla te nëbbatoo ko kuy mooy yàlla ku génn topp ba ñu xam ko ndax yow li ngay jaamu yàlla jàpp julli paccax yii yëpp xamuloo ci yàlla dara kon faasiq nga ndax sa xol mu ngi mooy yàlla yow yaa ngi mooy yàlla te nëbbatoo ko sax waaye bu fekkee tasawuf rek maarifatu billaahi nga toppatoo xam-xamu yàlla ak sofisme nga toppatoo waaye fiq ak jaamu yàlla yi xamoo ci dara mu ne faqat tazandaqa kon da ngaa feeñal sa gëm yàlla yaa ngi nëbb kéefër nee na nga boole leen nag boobu ngay door a dëggu loolu maa li nga ko wax boole leen nag mooy xaaye ba boole leen la ñu bëggoon ci jaam bi moo tax yàlla di wax ne wa maa xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduuni bindu ma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma danaa ci ñëw ci kanam Cheikh Ibrahima nee na ñu jaamu ma mooy ñu xam ma ndax jaamu yàlla ci dëgg fokk xam ko rek la te yàlla kenn du ko xam lu mooy ku jeex ci moom kenn du jeex ci yàlla lu mooy nga nekk suufi te tasawuf nag mooy meññetum sharia ndax sharia
ay wax la ak i jëf ak i pas-pas tasawuf nag dëggu la ci wax ak sellal ci jëf ak wéetal ci pas-pas dëggu ci wax parce que mënatoo wax caaxaan sellal ci jëf sa lépp yàlla moo tax wéetal ci pas-pas dangaa fasut ci sa biir ku duhut yàlla mu ne xam-xam yi la ñenn ñi di firee leen ne ci alfuyudaatu rabbaniya ay bëgg yoo xam ne dafa jóge ci yàlla wante balla na ma nga ballee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma nga ballee ci sahaaba ya ña ca amoon xam-xam ca loola te waxoon ca maa ngi cité Abu Hurayra waxuma lu bees lu màggat lay wax lu yàgg salafu salax lañ doon wax rek lay wax Abu Hurayra ma àndoon ak yonent def ne axadtu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni amma ahaduhuma fa bassastuhu bayna annaas wa amma al axar falaw bassastuhu luquti'a minni hada albul'u Abu Hurayra ne jël naa ci yonent bi ñaari ndabi xam-xam benn bi sottil naa leen ko mooy xadis yi mu fi ëpp xadis ñëpp pour waatul xadis yi Abu Hurayra ma leen ëppoon ay xadis ba Umar ibn al-Khattab woo ko ne da koy caw ndax xadisam yi bëri moo tax mu ne benn ndab bi sottil naa leen ko mu ne waaye bi ci des nag su ma ko waxoon tey ñu dagg sama baat wax jii may wax Buxaari nii la ko génne Buxaari ya ko génne Ali bin Abi Talib radiallahu an gannaaw bu yonent bi demee ci rafiqul aala lan la Ali wax daf ne bal in damajtu ala maknuni ilmin law buxtu bihi لاضطربتم اضطراب الأرشية في الطواء البعيدة demal ci Nahjul Balaaga bi fi yonent bi jógee kon ku ne xam ne am na maqaam boo xam ne boobu la ko door a jot mu ne dugg naa ci ay xam-xam yu ñu nuggal yoo xam ne mënuma ko wax ndax su ma leen ko waxoon tey yéen ñëpp a ngeen di jaayu ni ab goj ji jaayoo buñ koy dugal ci teen wala ci àll boo xam ne bu sori la moo tax loolu moom waxuma leen ko Ali yoo ko wax Abdullah ibnu Jaafar radiallahu anhu min kibaari saxaaba mu ne ardafani rasulullahi zata yawmin xalfahu fa asara ilaya xadisan laa uxaddisu ahadan min annaas mu ne yonent bi togg na ma ci warukaayam ma ne ci gannaawam mu ne mu déey ma mu yeetal ma mu mbóotal ma wax joo xam ne daf ma koo nëbbaloo wax na ma xam-xam waxal ma loo xam ne duma ko wax kenn ci nit ñi loolu la ko doon wax xadis bi Muslim moo ko génne xam nga damay wax ne yàlla ñëpp ko xam dañoo wóoluwut liñ xamoon kenn mënu laa xamal yàlla ba xamal lu bees li nga xamoon rek nga xam waaye gëmoo ko woon nag dafay yaqin amutoon xam doo xam mukk loo xamuloon loolu mooy jaar ci loxoy mag nga mag mooy ku mag ci lii rek yaa mag ku mag ci lii yaa mag waaye dugut ku mag ci ay at Abbas bañ da ko yaa yonent bi ku mag mu ne maa ko jëkk judd waaye mooma mag comme ku mag rek a mag xam nga kenn magut kenn ñun ñëpp ñëw fi ñëwandoor kenn magut kenn jurut kenn ñun ñëpp ñëw fi ñëwandoor xanaa tëjël yaa di léeg-léeg martaba bi yéex wala mu gaaw rek bu gaawee ci kii rek mu ne maa ko jur wala maa ko mag waaye kenn magul kenn ñun ñëpp ñëw fi ñëwandoor nii rek la meloon yàlla ba mu amalee la mu amoon booba la lépp amoon rek léegi nag duggante mën naa am su ko defee mu jaar ci xolob ku koy defar jaamu katab yàlla boo xam ne dana sonal sa xalaat sonal sa yitte sonal la ci say jaamu yàlla ba sa xol bi sell bee sa ruuxu gi set wecc bee nga jeex ci jëmmi yàlla ji bee yàlla far ci yow leneen lu duhut yàlla jëmm yëpp dal di jëmmi yàlla ja far ko melokaan yàlla yi far ko leneen yi ak yeneen yi yëpp yàlla far leen kii mel noonu nag mu ngi mel ni koo xam ne dañ ko muuroon te muri ko gannaaw kiiraay boo xam ne bu tal la woon boo xam ne da ko yiroon lu yàgg ba xamutoon lii mu xamutoon te xamoon na ko te lim doon seet soriwu ko woon te jege woon na ko boobu xamoon na bopp dama ne xam-xam la wante wóolu la dafay fees ci dënnub jenn jëmm ju xam ci yàlla te ragal ko te yiw
te mbir maa ngi ko jógee ci keneen ku ko yar am fu mu jaar ak moom jaamuloo ko yàlla sonal xelam ak xalaatam ak ruuxum bee xolam set bee ak ruuxum sell bee mu jeex ci jëmmi yàlla jeex googu mu jeex ci jëmmi yàlla loola moo far am ak leneen lu dul yàlla ci moom am ak yàlla far am ak leneen jëmmi yàlla far yeneen jëmm ya melokaanu yàlla far yeneen jëmm ya yeneen yooya loola génnee ko ca ma ne borom nag day mel ni koo xam ne dañ ko muuroon muri ko ku ñu yiiroon yiddi ko ku ñu xëddoon xeddi ko su ko defee mbir ma dal di ko wër mu ngi mel ni kooka nag nit la koo xam ne tey bu boobaa mën nañu wax sax ne boppam rek la doon la xam ndax moom la doon wuti xam nga weddi moom yomb na waaye da nga dul saxal balaa boo xam ne léegi bu muy tàmbali ne nit xanaa lu muy weddi mënul weddi ba lu mu gis waaye lu kenn ne gis naa ko itam soo ko weddee nag dafa doy waar fokk nga am ku la ko jottali nga door ko mën a naan ki la koy nandil fokk mu dund bu nekkul di dund mënul la koo nandal ngay naan day dund jox la ko nga naan ko ab téere du la ko jàngal ab journal du la ko xamal ab rajo du la ko jottali dégg ko ci mbedd du tax nga xam ko secret la te du secret boo ko biralee ku xamut xamut soo ko nëbbee ki xam na waaye fokk xamalees la yuxadu min xayin li xayin ku dund rek mooy xamal ku dund mu xam mais loolu sax ma tumuranke wut ndax téere yi nuy jàng nii ak yi nuy bind ay kayit la rek yu dee te yàlla xam nga dafa dund ku dee nag mënul laa xamal ku dund allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum kookoo dund kooku nag ku dee mënul la ko xamal su kayri wax na ko nee na laysa fi lkutbi waddafatiri ilmun innama al ilmu fi suduri rijali nee na téere yi ak kay yi ñu bind nii xam-xam nekku ci xam-xam a ngi ci dënab góor mu sottil ko keneen ki rek am na keneen ku bokkul ak kii te bokkul ak zumratu tijaniya faydiya ñoom it wax na ci faydu nee na lan yacrifa allaha illa allahu allahu laa yacrifuhu siwahu mu ne yàlla kenn du ko xam lu mooy yàlla yàlla kenn du ko xam ku duhut moom ndax itam nag yow nga ne fi yàlla ne fi xam ne fi ngeen bari alors du sotteeti da ngeen di bari yow ak yàlla ak xam dafa bari moo tax keneen kayit am na keneen ci ñoom ku wax ne lan yacrifa allaha illa allahu fattaxidu addiinu diinaani imaanun wa ishraaku nee na mu ne kenn du xam yàlla lu mooy yàlla rek ay xam boppam mu ne diine nag ñaar la benn nga gëm yàlla wala nga nekk bokkaalekat soo gëmee yàlla da nga xam ne yàlla kenn du ko xam mooy xam boppam soo ci bëggee indi leneen mu am ñaar ak ñett ak ñeent mu def taaddud dal di bari ishraak dal di ñëw moo tax mu ne addiinu diinaani imaanun wa ishraaku mbir yi nag la ku nekk di jéem a firi ku ca naan ku nekk da nga koy firee na nga ko firee ku ca mandi ku nekk da nga koy jéem a wut noo koy firee benn nga am vocabulaire yu ko mën a indi wala doo ko am nga wax leneen wala nga am làmmiñ wu ko mën a wax wala doo ko mën a am léeg-léeg sax nga daal di beru far rek sëgg di jooy parce que amoo làmmiñ wu wax leneen ci yow nga noppi mu ne xaalam melokaanam moo lay wan kii ci lim ne wal xaalu muxbiru jarul muy wax ne kii arif la wal xaalu muxbiru li mel moo la koy wan ndongo li nag fokk moom mu sóobu aw yoon fokkit bi sóobu ñu dimbale ko am ku ko xëcc mu romboog moom ay maraaxil wàcc fii jaar fii xam nga maqamul farku mooy njëkk man yow di yow lii di taabal kii di kii kee di kee loolu mooy maqamul farku su ko defee yu bari moo ñu teqale yooyu mooy kiiraay yooyu mooy farku bu njëkk bi waaye mën nga caa dem ba yàgg nga agsi ci maqaama jamu léegi man ma nekk yow nga nekk man lépp nekk benn jëmm te du def taaddud duñ ko xaaj du am ay morso ngay man may yow kee di kee lépp daal di nekk benn loolu mooy jamu maqaamul jamu waaye soo ca desee doo mat war ngaa del siwaat ci farku loolu la ñuy ñenn yi di firee fanaaw maanaam jeex ci yàlla am nañu koy firee jeex ci yàlla in sax taabir
maanaam jeex gannaaw ga nga des nga desoon gannaaw ga nga jeex gannaaw ga nga desaat am na ñu ko firee noonu wante ku yàlla wërsëgal nag yegg ndem am na fu nuy yegg kay waxtu woo yeggee fi amul béréb foo xam ne yegg nekkatu fa al wusul ila hadihi al amakin min haythu la makana wala zamana wala ayna wala kayf dafay wute nag al ulum al islamiyya yi nga xam ne science islamique yeneen yi ma tuddoon ndax bii mooy yuq gi moom ci biir la nekk moom xam-xamu fiq boo jàngee liir nga jot ca boo yeewoo góorgóorlu déglu nga xam ko boo yàggee liir lecture bu bare nga xam ko xam-xamu tawxiid ak yeneen xam-xam yi moom itam noonu la waaye lii may wax nag moom ma ne su ko xamee ci téere wax naa la ko liir lu bari doo ko ci xam soo liiree lu bari ki ko cay wax ji nga li ma ciy wax nii bu ma la joxoon kayit bi ko bind te yow xamoo ca bokkoo ca ngay liir ba pare xam nga nooy mel du seppaatu pepp dugub ji woo ko nga dugal sa baaraam doo génnee dara doo xam ñu ne diw dee wax na secret déedéet waxu secret li ci téere bi la wax parce que nopp ya koy dégg yooyu rek ñooñu rek ñoo koy dégg ndax itam boo nekkee ci aw xur ma nekk ci wala xur bu ma yuuxoo doo ma dégg bu nekkee ci wenn xur nag lu ma wax rek daa ko dégg loolu la kon nag yow nga xam ne ndong nga buy wootee yegg wala di yeggalu wala nga yegg fi nga xam ne yegg nekku fa ah yi nga xam ak yi nga jaar nag ñëpp nag waruñ koo xam ci yow jarul sax xamal kenn nag romb naa fii jaar fii nag yoonu kenn nekku ci na nga des rek nekk ku gëm yàlla ku ragal yàlla ku koy jaamu ku sàmm ku jàpp alquran jàpp sunna bëgg aw yiw nga bëggal ñëpp jàmm nga rafet jikku rafet sóobuwaay bari kersa ci yàlla waaye kersa ci nit ñi xam nga yàlla ku bari kersa ci moom fu kenn nekkul doo fa mooy yàlla dëgg-dëgg ki xam yàlla fu kenn nekkul ci dafa mooy yàlla ndax du koy wóor na yàlla ngi fi teew di ko gis su boobaa dootu ko def parce que foog mu am kersa ci boromam su boobaa nag soo melee melokaan waawu da nga rafetal sa jëf sa digganteeg bindeef yi dootoo mer lu mooy ngir yàlla doo kontaan lu mooy ci yàlla doo yaakaar lu mooy yàlla doo sukkandiku lu mooy ci yàlla da nga bari it looy ragal yàlla ku ko xam rek ragal ko nga yaakaar nit ñi dañoo ñeme yàlla dañuy caw rek yàlla kenn ñemewu ay wax gaa yi ne bu fi nit dee tey kër jàkk wut leen ndoxam sam-sam ak sànge leen ko xarmal yeeg bu leen ko jàkk ju mag je wala na alim bi gën a mag mu jullee ko su leen ko place nga mag yaakaar ne dañoo ñeme fi ñu jëm ñemewuñ ko de waa jooju kenn ñemewu ko defee nag loolu sa dawis la foo toll de ragal yàlla moomu de ko yaakaar waaye de ko ragal gis nga ni mu bëri yërmande mbugal mi it moo ko moom tax na ba bokk na ci li ñuy tuddee daaw yi woote lu newut ci yow mooy nga ne wala nga ne xam nga ci yàlla ñu fekkati la ci jënn jëf ju ñaaw ci zahir wala ci baatin su boobaa rek li nga woote newul ci yow rod nag ci ndoxum xaqiqa mi dafay aajo nga am ku la cay yar tegtal la ca dugal la ca xamal la ca selal sa ruuxu defar sa jikko bee nga sóobu yoonu xam ak yoonu wóolu ndax bu ñu yemoon ci julli woor azaka nangam du tere dana am ay gàkk yu aju ci ñun mooy bakkaari xol bakkaari bakkan dégg nga ak ayibi bakkan ak xol ak ruuxu loola day des ca ñun te loola mooy xaatar boo xam ne day jokk ci yàlla dootu ci jokk te loolu dafay des te bakkaar la xam nga boo gisee gaa yi ne ala bi zikrillahi tatmainul qulub fàttaliku yàlla mooy dalal xel benn waaye bu ne xam ne yàlla ne déedéet fàttaliku yàlla mooy indi bàkkaar dégg nga jooju wax xam nga ku fàttali lëf rek da nga koo fàtte woon te fàtte yàlla bàkkaar gënu koo mag kon nag boo fàttalikoo yàlla rek am nga bàkkaar mbokk yi jotaay bi yàgg na
waaye maa ngi bëgg wax rek ne bépp yoon du tariq mooy yoon bépp yoon day yóbbu borom fi muy jëm kon nag yoonu yàlla boo ne yoonu yàlla la te yëggaliwut la ci yàlla bàyyi ko wutil weneen nekk ci yoonu yàlla te àggoo ci yàlla ak di dem rek doo àgg ba kañ nag yoonu yàlla war naa mën a àgg am fu mu àgg xanaa bokk in saxata biir yoon wu ne am na fu mu jëm yoonu yàlla nag xam nga ne ci yàlla lay jëm kon nag fokk war naa bokk am nu mu war a mel bu yàggee bokk yi ñu bokk yàlla képp ku gëm yàlla war na ko mu farlu boog ci wàllu yàlla mu sóobu yoon mu xam boppam wala boromam xalaatam ak xaataram mu jokk ko ci yàlla ci kenn ba kàttanam ndax suñu xaatar yëmut suñu kàttan ci xam yàlla yëmut suñu kàttan ci jege yàlla yëmut danay wax ne jege yàlla ak yàlla jege la bokkut yàlla jege la moom am na ba pare ndax yàlla jege la kàttan la te yàlla am na kàttan def na ko nga jege yàlla nag yow sa càggante mën na koo yàq sa góorgóorlu mën na koo def mën nga sàggan ba doo jege yàlla mën nga góorgóorlu ba jege yàlla amma yàlla jege na nag loolu mu am na ba pare wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid moom jege na la ba pare ndax kàttanam la yow nag nga jege ko meneen mbir la dafa mel ni yàlla boo ko laajoon képp kenn ci ñun ku ne la muy wax ak lu morom ma wax du benn te ñoom ñëpp lenn la ñuy wax waaye nañ koy waxee du benn moo tax moom mu def ne woon yàlla day yadharu min cheyin ala cheyin lada cheyin wa qablahu wa baadu sarmada loo seen muy ñëw daa ci seen yàlla loo xool gis yàlla ca kawam luy ñëw yàlla ànd ak moom luy ñëw lu ko jiitu yàlla la bu demee wala nekku fi gannaawam yàlla mu ne sarmadan abadan gis nga yàlla mooy sarmat yàlla mooy abad xam nga mooy cey faw ma fawa mooy lan mooy jamono ji amul fu muy yem abadan yàlla mooy abadan ndax mooy lu amul fu muy yem gis nga mu ngi mel ni woto bi fi jaaroon ci dem rek nga xam ne ponu jaar na fi fu mu jëm doo ko xam jaan ji jaar fii woto dem nga xam ne jaar na fi mais doo xam fu mu jëm day jëm fii loolu mooy abat nii la fii la fu nekk la jëm fu nekk la jógee su ma ko mënoon wax loolu laay wax